Mbàkke Fadilu ñu ngi sant yàlla bu baax di ko joyal moom sunu borom mboolem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo di julli ci Sayyiduna Muhammad sangub sang yi waaye noo ngi fàttaliwaat sunu kóoluteef ci Cheikh Amadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi balu xaq mboolem mbokk yi di leen baal di ñaan yàlla sa borom boole nu jéggal ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñoo ngi koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye ak mboolem kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg ñoo ngi ñaanal sunu wasila Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu yàlla gën koo dëgëral te yàggal ko fi ndax moom ak yàggam fi njariñu jaami yàlla yi la sa borom sax moo waxoon ni nag booy jariñ nit ñi di nga yàgg ci kaw suuf si wa amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard yàlla na loolu dal sunu sang ba Cheikh Abdoul Karim yàlla lenn rek la wax ni mooy ñëw ci moom jariñe mooy xol bu mucc ayib te Sëñ Abdou Karim docteur xol la kon Sëñ Abdou Karim kuy waajal nit la ngir bu ëllëgee mu tàbbi àjjana sa borom dafa wax ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salimin xol bu mucc ayib rek yàlla nee na alal du jariñ bu ngeen yegsee ci man doom du fi jariñ maalun wala banuun alal jëriñul doom du jëriñ mais dañ ni ko yàlla ñun bu ñu ñëwee présenté wu lan la ñuy ëndaale pour mën a admis mu ni xol bu mucc ayib illa man atallaha bi qalbin salim Sëñ Abdou Karim nag yàllaa dogal muy doktooru xol waxuma la njëriñi àdduna yeeg ñaan mu nangu yeeg am aajo wax ko mu faju waxuma yooyu xool ni muy doxalee roy ay jikkoom fexe ba sa xol bi gàkk yi ci nekkoon dañ loolu mooy liggéeyam moom loolu une mission makaarimul axlaax la wax ku fa xës yegg nag boo demee ci yàlla la nga fay yóbbaale mooy la yàlla soxla kon yàlla na fi yàgg moom bu fi yàggee yàlla na nu wéree ci moom ñun ñi feebaru xol yi waaw nit gàkk daa yomb ci xolam yu ndaw rek yu ndaw rek dañ koy dem da ngay dem nit day dem sax ba yaakaar ni amul ayib fekk mu ngi door am ayib instant bi mu yaakaar ni amul ayib ci lay tàmbalee am ayib parce que commencé na naa ko kon ayib la moo tax yàlla nañu wéree ci Sëñ Abdou Karim moom la ñu yàlla booleel te faj xol la ko fi yàlla indi yeneen ci bi moo njëkkoon a wax innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq yoon di doon woon ngir ma mottali jikko yu rafet Sëñ Abdou Karim ma ko woote waat Sëñ Touba nag ñaanoon na ko yàlla digle woon nañu sax ci waaw ca xasida ak Matlabu Sifaa yi wa hab lanaa makaarimul axlaaq maa tahabbul bilaa sixaaxi wax na ko ca wax na nu ca tasawudu subaan ñun la wax ni duumu sax leen ala makaarimil axlaaq ci gën jaate bi ci ko wajtanibu jiddan ala nifaax te ngeen moytu bu baax naafiq Sëñ Touba wajtanibu jiddan la wax ala nifaax Sëñ Touba xale sax bala ma dugg ci dimension boobu moo fa duggee dootuma nuyu kenn noonu la ma yàlla binde waaw waaye bàyyil ma jox nit ñi cër yi rek sëñ Ibra waaw sëñ Jibril ñang ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bi ñu la dara jaare di la ñaanal yàlla mu kattanal la dëgëral la lii sëñ bëgg Bàmba seere ci yow rek tax na ñun bëgg nañ jullit yépp ndax Sëñ Tuubaa nu waxoon fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah mas naa wax sax ci benn barab ñu wax dialogue islamo-chrétien xam nga man maa gën a dëgër fii ci gaa yi ma ne leen dialogue islamo-chrétien moom bala ñu koo def ñun jullit yi ñun dialogue ba ànd ñun ñëpp
te ñoom doon nañ kenn ba noppi ñuy war a parapare léegi nañ doon kenn ba pare am de Sëñ Tuubaa doon na waxoon ne bu leen noonu ku ngeen gis gémmiñam mu génne laa ilaaha illallaah falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah. loolu tax nañ ñun bëgg nañ jullit yëpp waaye wax yii sëñ bi wax ci yow tax na ñu gën laa bëgg. Saliou Samb sama bopp day metti moo gën a wóor suñu bopp day metti man sama nattukaay dëgg ci Cheikh Ibra Fall la Cheikh Ibra Fall laa nekk sama nattukaay ci moom la ku la mën a jur ak koo mën a doon bu ma gisul nga yëg Cheikh Ibra Fall damay teey ba keroog ma koy gis pour ma jàpp 100% moom da ngay yëg Cheikh Ibra Fall ak ñu sant Wàdd ak Yàdd ak Silla ak Siise ak Lo xam nga ñooñu ñëpp mënut a ñàkk ci jotaay bi te bu ñu yoree affaire bi dootuñ déglu waxtaankat bi ñooñu buñ ko séenee muy ñëw bàyyi nañ waxtaankat bi parce que xel mooy déglu sant yi ma la wax ku ko sant rek bu séenee affaire bi muy ñëw bàyyi na waxtaankat bi waxuma la nag mu yegg si ba mu koy utiliser ci la koy gën a ñàkk. te nag ma wax la secret bu ndaw boo xam ne xel dina ko nangu Saliou Samb li mu toog fii di ko wax lu mu baax baax bu waaxu woon ci mbedd mi di ko wax dañ naan daa dof kon bu fekkee am na valeur kay ñi koy déglu la léegi boo séddalee xañ ma ñi koy déglu kay ab dof laay doon rek am de wax bu amee valeur dégloo tax ñoo ko valoriser moo tax bu fekkee da ngay wax di wax ba nit ñi bëgg la di dal ci sa kaw nga bëgg leen a dosé waat dof nga ñoo la may valeur bi mooy lii sëñ bi doon expliqué pourquoi may joxe sama numéro pourquoi may joxe nit sama numéro ba pare mooy woo du ma jot pour lan man kan laa man duma kenn di man duma star bi moo sànni woon dërëm bi ci géej gi di moom laa wax ba nit ñi bëgg ma kon bëgguñ ma ñoom kooku lañ bëgg léegi ma bëgg leen a dosé waat te bu la kenn dégluwuloon rek dox ngay nekk pour mu am valeur nit ñi la léegi doo teg nit ñi seen barab doo leen jox cër bi ñu la jox Sëñ Tuubaa mi tax ñu bëgg la bu fekkee goree di nga sax yow wala nga dof ba bëgg a doser nit ñi Sëñ Tuubaa mi tax ñu bëgg la xanaa Sëñ Tuubaa war naa tax nga delloo ñu leen jukkal ñoom delloo jukkal Sëñ Tuubaa ci seen jëmm yi am déet ñoom bëgguñ la xam nga ni Sëñ Tuubaa tax léegi Sëñ Tuubaa moomu warul tax yow nga delloo leen li ñu la jox man foofu laa nekk ku ne ak fi nga ne waaye nag kuy wax ku ko déglu rek la bëgg rawatina nag ñuy wax ci Cheikh Ahmadou Bamba parce que bu ñu ko talee moom moo tax leneen lu ñuy def rek bu ñu ko talee moom la comme moo tax ñu tal ko nag moom mi tax ñu tal ko bu ñu nee nee na ñun ñëpp dañoo war a mel ni ñu faatu mooy yoon ci suñu digg ak moom Sëñ Tuubaa lebaluñu lu toll ni ñu koy tudd ci suñu wet ñu nekk ci leneen waaw lebaluñu loolu foo ko ci def fecc nga ko war ma te moom kat lebal na ñëpp lool bu nu ko fayee ku ko tudd leen déglu looy wax ci moom su jubee war nañu laa neexal su jubadee war nañu laa fekk fi nga toog di ko wax duma la barke Xaadimu Rasuul moom nag moom bu dee moom ci boppam moom non violence lay dund moom Sëñ Tuubaa bu fekkoon am na benn tomb bu toll ni peppu charra ci violence du wax afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahu li ghayri sarmadan lasfaat faw moom baal na ñëpp waaye dafa waxoon ni Musaylimatul Kazzaab sama xalima gii moom Musaylima du xam ak tekki yi ndax dégg nga ma Sëñ Tuubaa daf ni ku feeñal sag bañ yonent bi sama teggi ni xalima yow doo ko xam dégg nga wax foofa mu tegoon doon màgg ñun foofa lañ ko war a teg moo tax suñuy teggin ku koy jéem a déng-déngal doo ko xam lii rek la amul leneen
kuy wangal sëriñ bi mbaa nga koy feggal doo xam suñuy teggin Saliou bi doo xam ay teggin ndax man damaa jàpp ni adduna bi bu fekkee ni am naa benn daraja borom Touba la yow mal xiyaam li ma ko yaakaar borom Touba la kon du ma ko wutal nawle du ma ko wutal maas sëñ bi ñaan yàlla na yàlla yokk la sëñ Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax a baax Guèye maa ngi lay nuyu maa ngi lay sopp nu raw ni nga ma soppee ndax borom Touba mi tax nga def ko maa ngi nuyu Aliou Badara Ndiaye Zikrullah da cee def code nag fan yii moom laa ba ma ko nga cee gis nga def ci code de nga xale yi naan def ci code ñii moo ci def code sëñ Jili Lam maa ngi koy nuyu bu baax a baax moo fi ànd bi ñëw maa ngi nuyu Cheikh Ibrahima Fall am na tur bu ma ko woowee sànq mooy li italien yi di wax patron suñu patron la maa ngi koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax ngir xaside yi sama xarit la nag suñ bëgg Bàmba yow ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi nuyu ñëpp Abdoulaye Bari maa ngi lay nuyu yow defoo ci code ndànk baax nga ko def maa ngi nuyu soxna Khadija bu baax ak xaritam yeeg mbokkam yeeg wala réew yi waaye maa ngi nuyu yaayam mooy juróom bu jigéen maa ngi koy nuyu bu baax sama soppe la te xam naa ko maa ngi koy ndokkeel moom soxna su mag si maa ngi koy ñaanal lu njabootam yéene ci moom yàlla nañ dund ba defal ko ci barke Seexna Ahmadul Xadim li ma ko waxee rek ki la bëgg te defaloo ko dara war nga koo yëg ngir ki la bañ te defoo ko dara loolu bari waa na ku la bañ buñ ko ni woon loo bañee sëñ diw du ko xam lu tax lu mu la def du ko xam waaye léegi kon ki la bëgg buñ ko ni woon lan la diw defalee du ko xam waaye war nga koo yëg nag waaw booy juróomu jigéen bi maa ngi koy ñaanal yàlla mu gudd fan ba njabootam gi teral ko lu nu bëgg ci barke Seexna Ahmadul Xadim sëriñ bi nag mooy ki nga xam ni daa woom ci wet yëpp diggam ak boromam amu ci ndend àndu ci kenn diggam ak Sayyiduna Muhammad amu ci ndend mën naa indi ñaari way bii boromam moo ko moom bii Sayyiduna Muhammad ko moom wax ni nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani ak fi ma dëkk lakka waxaat feneen ni mahabbatiyal muxtaara sayidina hubbil magaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadin fi daawlahu abdan xadiman lahu muskana li sanada daani lahu dëhra niyati li nga lahu ñeel na ko moom Seydina Muhammad dëhra de l'éternité niyati sama yéene wa ilmi ak sama xam-xam wa xidmati ak sama liggéey wa ruuxi ak sama ruux wa jusmaani ak sama yàpp yaram wa kulli ak sama lépp xam nga ni koo ko war man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi doon perte réseau sax weeru gàmm jeexagul suñu Ibrahima ñoo ngi bëgg bu baax sëñ Tuubaa nettali na li nga wax ñoom zëb yu ñu kallim waaw kéwél gi wax naa ak moom dabbul mbëtt mi yu sallim julli na ci moom mbëtt mi 7 heures du matin la nu ko rey gàddu ko ba ci tool yi ñu wekk ko di bay ba takkusaan ñu dëpp fekk njool ma kay waare waaye ñu koy xool ba mu yàgg mu bëgg koo mokke sànni ko mbëtt mi mu daanu ci kaw rasulullah mu ne ko bu waxee ak yow rek ma xam ne li ngay wax dëgg la mu ne mbëtt mi maay kan mbëtt mi yëkkati bopp bi julli ci moom ba noppi door koo wax mooy kan alayhi salaatu wasalaam dabbun yusallim kalaamu dabbin xat ata wa dabbu xaatabahu yawman bi kilmaati la si Amadou Bamba wax
sa jale bëgg ma si yaat ba ca gës bu ba mooy dabbur ñu salli yaakaar na wala moo ngi naa fen dabbur ñu salli Cheikh Ahmadou Bamba moo xam kan mooy Seydina Muhammad may wax ni benn baatam rek doy na ci way Rasulullah bi mu ne njool màkk xaddamta daa mel ni Rasulullah dani ko nu ma jiitoo mu ne ko bi taqdimil ali ku dabul yàlla dul dab yaa ngi ci biir jiitu yàlla gi bi taqdimil ali yaa Rasulullah wa husnal ula yaa ngi jëlee sa kawe gi ca kawe gi yàlla ga ku jotul yàlla ci kawe du la jot yaa nasiril xaqi bil xaqi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na la wéral loo yéene yàlla na nga ko def ci barke Alaaji Fallu Mbàkke sama am bu baax maa ngi ziyaara bokk yu baax yi nga àndal sëñ Seex ak sëñ Abib ñam ñi ay jëwriñ ñi ay jàmbaar yoo xam ni jàmbaar lañ ci saayir jàmbaar lañ ci baati maa ngi leen di bëggee bu baax baax soxna yu baax yi nga àndal it ñoo ngi leen di ziyaara di leen jox seen cër Mbàkke yaram xam naa ndigalu toogaat nii yéen kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbàkke moom Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom makaarimul axlaax moom laa ji fël di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbàkke moom Cheikh Abdoul Karim Mbàkke borom makaarimul axlaax nu gën a miin ci turam ci sëriñ Galas Gànnaar muy kook jàpp na taalibe yépp waaye sëñ Abdou Karim nag loolu yàllaa ko ko wërsëgale njabootam danoo bëgg ak njabootam ñun ñii taalibe ci kër gi doom yi danoo bëgg ba xàmmewul moo tax njabootam moom sëñ Abdou Karim danoo bëgg ak njabootam yàlla yàlla bàyyi leen fi te wéral leen Mbàkke yaram dañu doon barkeelu ci yonent bi ndax weer wii ñu nekk te mu toll ci tàggoo daanaka te Cheikh Ahmadou Bamba waxoon nu ni weer la wow amul benn bis bu aay ndax ci la Seydina Muhammad gane jamono Sëñ Tuubaa nee na loo bëgg a sanc bu Rabiul Awwal ñëwee bul ci seet bis bu la neex sanc ko Sëñ Tuubaa nee na tukki boo waay bu Rabiul Awwal ñëwee fanweeri fan yépp bis bu la ci neex demal Sëñ Tuubaa nee na loo bëgg a sos bu Rabiul Awwal ñëwee bul ko seetlu ji bis yépp baax na soo bëggee jël soxna mbaa nga bëgg koo maye mbaa nga bëgg a muur mu sëy Sëñ Tuubaa nee na bis yépp a baax ci weer amul benn bis boo am ndax njool màkkaa ci gën a jamono dooleem sax moom Seydina Muhammad yegg na ci at ñu gën a jamono di amul fii benn jigéen juddu ci at mi un an ferme jigéen ganewul jamono ci adduna bépp ndax njool màkk màggal góoram gi waaw waaye Moussa netti na ko waaw way wuute yaa ngay gën a soowoo ama mawlidihi taariq ba nag moo di amul fii yàlla mooy at ma Abraha tey tàggat ñeyam ya di war ngir màbbi kaabata rabbil arsi yàlla daa di wax ne atum juddoom ma lu juddu yu góor jigéen judduwul ca mooma at ngir ga màggal góor ga yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla Seydina Muhammad la jox cër moom la wormaal lu nit am ci darajey rasulullahi la ko bu nit gënee lu dul nit ci darajey Seydina Muhammad maam Aadama yàgg na fañ ko tëraloon bañ ko tënee ba noppi leeru Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa nee na moo tax yàlla wax malaaka yi kaay leen sujjóot li nuurihi sajadat amlaakum mursilihi lil jaddi aadama nuuran fihi munkatima sallallahu alayhi wa sallam
te kooka mooy bàyyi ñëpp nag abul basar waaye sëñ Tuubaa nee na bu yàlla nee malaaka yi su jootal leen ko leeru Sayyidina Muhammad ga ñu dugal ca moom la ñu nuuri yi sëñ Tuubaa nee na jant bi sax leer mu leer ba tàngal leen waaye na ngeen xam ni moomul leer gi ci leeru Rasulullah la ñu àbb jox ko weer wi moomul leer gi biddiw yi moomuñ leer yi sëñ Tuubaa nee na Sayyidina Muhammad leen abal ci leeram lépp luy leer luy dox mbaa luy naaw mbali raam ci daraje yi Muhammadu Rasulullah njol Makka yaa leen gën min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuurun nujuumi wa nuuru samsi wal xamari sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa day way Rasulullah ca xasida googa ba mu yàgg masrabu saafi ba mu yàgg mu mel ni ku freiné ni kii nu ko mbindeef di tagge ndeem ki bind tagg na ko ba noppi fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaahan lahu fi muhkami suwari la yàlla la mu composé ay saar way tagg na ci Sayyidina Muhammad nun wal qalami wa ma yasturun wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajrun xayru mamnun wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na yool Makka jikko yu rafet bu doon fas la yaa ko war la ala xuluqin azim fa sa tubsiru wa yubsiru kooku feeñoon ci weer wi te loo gis ci kaw nu bi ci dara jaam la ko yàlla def sallallahu alayhi wa sallam kooku nag la borom Tuubaa ni ko dann ba yàlla ni borom Tuubaa ku dul moom yaa ma ko gënal mu bind ni sahida lillaahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab ku dul moom yaa ma ko gënal fi mu toll sans borom kenn la kenn du ko werante Sëñ Tuubaa waxoon na ko ñun bu nu sàgganee bay mooy sax Sëñ Tuubaa nee na ko seenu càggante la rek waaye ñoom duñ la bokkaale fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad yéemande borom Tuubaa ji Sëñ Tuubaa ne ko wa innahum abdaanuhum la taqdiru seen yàpp yaram yi attanul amul doole la taqdiru foorul attanul ala balaayika li doon fin ngir faible bu nekk ci ñoom ko waaye xulubuhum laysa tamiilu abadan ila siwaak seen xol yi du jeng jëm ci kudul yow xam na ni yaay benn buur bi sakk yàlla laysa kamislihi shay'un buur boobu Sëñ Tuubaa jàngal nanu ko ay jàngal yu gàtt yu yomb yoo xam ni doy na ca muqaddimam tasawud sixaar daa mel ni day sant yàlla ñu laaj ko ki ngay sant mooy kan mu ni wa huwal xaddiim ki may sant moo fi jiitu woon maa lahu bidaaya jiitoom gi nag amul fu mu tàmbalee kenn du ne fii la yàlla commencé Sëñ Tuubaa nee na wasu baqaa'in moo fiy des maa lahu nihaaya du yàgg ba ngeen ni fii la yam ca xas dëggam tëkke radiyallahu anhu wa radu anhu la waxoon maalikun lahu buurëg yi boo xam ni ñeel na ko sarxun wa xarbun wahdahu penk beeg soow bi ñeel na ko moom kot wahdahu wa kazalahu ni ko loolu ñeele la ko ñeele barrun wa bahrun yu'minu jéeri jéeg géej gi am feneen fu mu nu wax ni lahul wujudu lazi qad saanahu qidamun maa al baqaa'i wa gayrullahi lillahi Sëñ Tuubaa ne ci gàttal ab tënk na ngeen xam ne lu dul yàlla alal yàlla loo seen ci planète bi lu dul yàlla alal yàlla mooy la waaja ni woon ah yàllaa ngi fépp Cheikh Ibra Fall ni ko doom dangaa juum yàlla xajul fenn del wax fépp ne ci yàlla am Cheikh Ibrahima Fall kooku moo dégg boromam hakim bi mooy maam Cheikh Ibra Fall yàllaa ngi fépp maam Cheikh Ibra Fall ni ko ah dangaa juum doom yàlla xajul fenn del wax fépp ne ci yàlla tudd na doom cib dëkk
bokk yooyu waxante am ko sar xolle mu ne ko ah kooku xamante ne di ab dëj ñes ciy sar xolle ñu ne ko Fall daa mel ni tudd la de mu ne da ngeen a jum de tudd daa niru tudd waaye ab dëj la day door a tàmbali yàlla waxee suma sabila yasarahu suma amaatuhu rek la ci teg te kat première sortie ñu noddu liqaam aj kàbbar bi dernière sortie nga génnewaat na nga génne woon ca première sortie laxasaay ñu kàbbar direct kon kay tudd du tudd ab dëj la day door a tàmbali Cheikh Ibra Fall dégg boromam dara doxu fii su ma sabila yasarahu su ma amaatuhu rek ba ma saana wax ay alxuraan sax su ko tekkee nga wedam mas naa am ku mu laaj ni ko dégg naa ni tund yaa fi gën a mën alxuraan mu ne ko Fall noonu ma koy bàkkee mu ne ko lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna noo ko déggee mu ne suñu borom nee na mënunoo baax te dañuy joxe li nu bëgg ko ana noo ko dundee waaye ji wax maam Cheikh Ibra Fall ni ko yàlla ma ne na ma jamono dinaa yar ab gàtt ba ma tudd man Tabaski ma jox ko ci yoonu yàlla dinaa yaru nag ba muy yëkk ma jox ko ci yoonu yàlla giléem sax dinaa ko yar ba mu tukkal ma jox ko ci yoonu yàlla maam Cheikh Ibra Fall di ko xool ba mu yàgg mu ne ko ah sa nopp bi mën a goo ko dagg ci yoonu yàlla mu ne ko ah eggaguma foofu de mu ne ko sa tànk bi nag mu ne ko déedéet Fall mu ne kon sa bopp nga gën a bëgg demal jox ko sëñ Bamba boo bëggee baax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna lii lay teg damay faral di wax ni moom rek doy na nu xam ni borom Touba amul morom donc bu mel ni Cheikh Ibra Fall sëñ Touba rek la ko yàlla jox donc bu mel ni maam Cheikh Ibra Fall sëñ Touba rek la ko yàlla jox bu dul woon sëñ Touba Cheikh Ibra Fall du am kilifa bu sëñ Touba ñëwul woon jamono Cheikh Ibra Fall du am kilifa loolu nag sëñ Touba ci am mbooloo moom bu dul woon ñoom du ñu am kilifa Cerno Ibrahima Fati sa mi ci bayt yi bi mu waxee Cheikh Ibra Fall ni ko waneel yoon lëndëm ga nga wane woon yoon ca Mbàkke Kajoor lëndëm gu ko gën a tarangi ci kanamu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu dénk sëñ Modou Moustapha dénk sëñ Fallu dénk maam Cheikh Anta ni gees Cheikh Ibra Fall wax ko li mu koy wax daa jóg taxaw moom Cheikh Ibra Fati dootuma wax asalaamualeykum ba addunay tukki waaleykum salaam rek laay wax ndem Cheikh Ahmadou Bamba nekkatul ci kaw suuf xam nga ni kooku budul woon borom Touba du am kilifa ndem borom Touba Ceerno bi mu dajalee ñëpp fii ci Touba Mbàkke dénkaane yi gannaaw borom Touba bi mu jógee taxaw daf ni dootuma wax asalaamualeykum ci àdduna waaleykum salaam rek laay wax ndem borom Touba nekkatul ci kaw suuf te ay junni lañ seen njéeri waa daan sugu guddi gi muy rañaan di fekk sëñ Touba di ngir bi njaareem ci ndigalul borom Touba daa génn ci péncum waa daan taxaw daal ni tey góor du fanaan njaareem ñu ni tekk mu ni kenn ku ne yàgg sa soxna yéenay yem tey dinañ xam ni góor fanaan si na ci dëkk kookaa daa toog fii ci waa daan mësta nuyu borom Touba fukki doom ak ñaar tudde soxna jaare juróom benni doom mësta gis borom Touba di toog ci waa daan sëñ Touba ne ba gabon sëñ njëri di xool mel ni ku yorum tele naan Cheikh Amadou Bamba sama sang ki yàlla ni mooy sama sëriñ te pare na ca garab gam doon bindee ma nga jëm ca garab ga muy jullee te mësta gis borom Touba waaye mel ni ku yorum tele ci gabon 1902 ñu toll ci ruuj di waajal nawet bi sëñ njëri ni ku bëgg a bari leen loo bëgg a bari leen bay ko borom Touba dina mos ci mbayu ren bi te boobu mos koo nuyu 99 personnes la àndal jébbalu ci sëñ Touba ci kër maam ma Cissé Ngoné fii ci Louga foofa lañ indi sëñ Bassirou Mbacke fa la ko borom Touba njëkk a gisee kër Seex ma Cissé Ngoné ci Louga fa la borom Touba njëkk a gisee sëñ Bassirou bu tubaab bi waxoon dëgg sëñ Bassirou mooy doon caatum borom Touba te yow mal xëy am la ko sëñ bi gis waxul dëgg foofa ñu indi sëñ Bassirou fa la sëñ Jéeri jébbalu ci borom Touba ay benn rek laa lay wax sëñ Issa Dieng bu dul woon borom Touba du am kilifa weenu Sayyidina Muhammad la seex guddi xëcc ko yeewu gémmiñ gi saf meew mu ne ki ma gis bii nee na ma li ma yoroon Ahmadou Bamba ko yor
bàyyam xaadir la mu ne ko maa ngi joxe sama bopp borom Touba ñaar taxaw ci kanamam kenn ku ne ni ko yow mi mën a gis rasulullah ba mu xetal la weenam nampal la ci yow moom jébbalu nañ ci yow suñu saa yenn bi muy ñëw ci suñ Touba indaale na ñaar ñu jébbalu ci moom ci bis bi ñii ma lay wax bu dul woon borom Touba duñ am kilifa moo tax sëñ Mbay Jaxate ni murit yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon ku bis pénc ci baa wax ji ñu xam ni ju wér la woon bàyyi Musaa Ka ni ko karaamaate rijaal mooy sa boobitim ne place yan war a màggal la say gone toog sëñ Mbay Jaxate ni ko ku fekke sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàmbara gën julli juróomi junni benn Allah bari borom Touba moo gënal yàlla julli juróomi junni nit waaye moom waxal na boppam lu ëpp loolu moo ni wali jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatil wara fii dahri bu ñëpp jaamoo ba dajale ko bu ma indee benn weer mu kawe ko ibaadatuna sax day jam ibaadatuna day jam keneen da ciy dugg waaw waaye moom dañ ni sama wenn weer de l'éternité fi dahri moo kawe jaamu yàlla ak ñëpp seen giiru dund sama wenn weer ko ne wali ja'alta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fii dahri mais mën naa la cee jox exemple fonction publique ñun ñëpp xam nañ ko Ndakaaru lañu dëkk da ngay ñëw directeur général nekk 7e étage di fayeeku 13 millions ki gën a sonn ci service bi di fayeeku lu matul juróom fukki junni te ñoo bokk ay heures yu nuy liggéey am de kii oto bu nooy lay war bureau bi day am clim oto bi am clim ñu bokk ay heure kee nekk ci clim bi kii di daw ci courrier yi fu ne mu dugg fa weer wi dee ñu jox ko lu matul juróom fukki junni ci biir juróom fukki junneem yooyu ci lay fay paas di ñëw ci lay añ ci lay reer ci lay ndékki ci lay fay loyer kee 13 millions yi da koy denc ñu jox ko logement fonction jox ko oto nañ xool lan moo ko waral nit rek la rek ba loolu niveau waral ko waa fi borom Touba nekk ci yàlla ku fa nekk mënoo yem ak nit ñi ci yàlla damay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba garab gi yàlla saxal moom rek moo ci saxoo woon sotti ndox ku dul moom mas ngaa wax lu ci dagg xob wamaa li radaliyallahu allazi qad fata min al quyuri wa misali fata sëñ Tuubaa nee na ci aadama ba fii lu góor mën sa def lu baax yàlla indil na ma ko ba ma defaat ko retrappel na ma ko radaliyallahu allazi qad fata min al quyuri lu baax lu góor ma sa def naa ko wa misali fata ku mel ni man du am way koo xam ne ku mel ni yow du am na kenn nga borom Tuubaa kenn la buñ ko bañ kennam ngi yàqul ci kenn yàlla gi dara njool màkkaa ngi nii di kenn yonent yi 124 000 leen waaye rasulullah kenn la ci de am de waaw kennu yàlla kennu njool màkka yàqul ci kennu yàlla gi dara waaye kennu borom Tuubaa gi lu muy yàq ci kennu yàlla gi dara dañ bàyyi ba waxi soxor yi murid yi wax léeg-léeg murid yi koy wax sax nga ni Sëñ Tuubaa kenn la ñu yàlla ay kenn mais Messi sax kenn la ci biir footballkat yi ah déet mais ki yor ballon d'or bi kenn la ci biir footballkat yi ñaataay football ci àdduna bi kenn la ci yor ballon d'or am de ñaar la kenn la Sëñ Tuubaa kenn la ci gaa yu baax du yàq dara ron bu la sutee du la teree njool ak ron bu la sutee du la teree njool Sëñ Tuubaa gën la terewulaa baax baaxal ba plafonné Sëñ Tuubaa gën la waaw waykat bi waxoon wax ak malaaka taxul di Bàmba ki yegg ci wax ak malaaka de xam na dara ñam na dara de waaye taxul di Bàmba wax ak malaaka taxul di Bàmba plafonné nga boo wax ak malaaka plafonné nga waaye taxul di Bàmba nag sëñ Njéeri waa daan mi ma la wax danaa fëgg bunti yàlla yi waaye borom Tuubaa tax mu bank tànk yi tudde ko 12 personnes te gisu ko te daa fëgg bunti yàlla yi mu wuyu mu ne anaa Njéeri waa daan yor ay garantie yu wóor moom sëñ Njéeri am de di wax li ko waa armée yi wax biir sëñ Njéeri daan tëdd xëy ni sëñ Paate Joor Amar ñëw na fi biir mook Sëriñ Siréloo Sannoo si ñuy xëccoo kan laa ci war a dendal bu ma faatoo mas na koo wax ni bis bu ma faatoo borom Tuubaa wax ni ngeen yóbbu ma fudul ci wetu kenn ci ñaar ñooñu na ngeen xam ni wooteem bi àdduna la yam
waaw defar leen ko te dendale ko Pate Joramar mbokkam ma kooku du moroomu góor ñi parce que Xaadim Rasuul environnement bi rek war na noo wan ni Sëñ Touba amul morom waxuma ay baati nag yooyu mais saayir bi rek war na noo wan ni Sëñ Touba amul morom lii di xew ci moom mu waxoon ni darajati ta'lu wa laysa tanxafid wa man naha min al-wara qaf ju fit saa yu xëyee gis darajaam ji yokk ci kaw suuf si ci suba rek nekk naa ci barab boo xamante ni doom ji Cheikh Sidi Muxtaar lañ ko tuddee ma ne leen Cheikh Sidi Muxtaar moo taxawal jumaa ci Ndakaaru joo xam ne jumaa ji rek wax la jumaa ji rek ay wax la jumaa ji rek ay parole la moo tax waa Dakar war nañ di ko tudde doom moom Cheikh Sidi Muxtaar parce que 95% wu jumaa ji Cheikh Sidi Muxtaar la te jumaa ji wax la jumaa ji wax la moo gën a yaatu jumaay Touba te murid yi jumaay Touba rek la ñuy xalaat jumaa ji yee ko gën a yaatu liñ ci def ci alal ci jamono ji boo évaluer lañ ca defoon ci jumaay Touba ca jamono boobu mu tolloog moom boo évaluer lañ defoon ca jumaay Njaaréem ba ubbi ko 1924 mu tolloog moom ñu defar ko te amul benn financement bu nu xaar jógewul fenn affaire bi jógewul fenn gars yi wutuñu visa dem jëlee asaka demuñ Makka demuñ Médine demuñ Iran demuñ Irak demuñ Koweït demuñ Turc demuñ Émirats arabes yóbbu luñ kenn suñ plan wu juma wax naa ko barki démb ci may wax sëñ Saliou Mbacké ak Rafsan Zani bi mu ko naa waxal loo bëgg ma defal la ko sëñ Saliou ni sallahu noonu duñ wax soxla ko dul yàlla ma ni ko yow Sénégal nga toog mu fekk la fi ni la waxal gars yi dañuy wut visa wu foofa ngir dem waxi wut visa dagg billet bu cher foofa seen billet daa cher ay 9 heures de temps de vol la fa am dagg billet bu cher ngir dem gis leen wax yow ñu ñëw ba ci sa néeg bi ni la waxal nga ni man soxla yàlla laa koy wax dangaa yem ak ki dagg bi dem mënoo leen a yem am déet waaye nan xam ni borom Tuubaa amul morom waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu baal leen ma xaq nag baal leen ma xaq maa ngi balu ñëpp